bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba ñu leen di nuyu nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ñaan yàlla sunu borom mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam defal leen ko defal ko mboolem jullit bokk yi xam ngeen ni téere boobu ñuy wax xisnul muslim nga xam ni dafa ëmb ay azkar yu bari lool te yonent bi daan ko zikkar daan ko ñaane ci ay ñaanam moom la ñu bëggoon a tënk xadiis yi nu bëgg a jàngale ci groupe bi ñuy ñaan yàlla moo defal ñu ci tawfiq waaye lu jiitu ñuy tàmbali téere bi danañ wax lenn ci njariñal azkar mooy di tudd yàlla ca na ko yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam njariñ yi nag bari na lool suñ ko doon lim mën nañ cee lim lu ëpp juróom fukk bari na lool waaye ci tënkin gu gàtt rek insha allah ñu def ci ab fàttali balaa ñuy tàmbali xadiis yi insha allah ba ca njëkk ci la nga xam ni njariñal azkar la mooy ni daf lay dàqal seytaane maanaam azkar bokk na ci ay njariñam dalay dàqal seytaane néewal doole seytaane ci sa kanam te loolu moom ñépp a ko soxla mbokk yi lu lay dàqal seytaane di ko néewal doole ci sa kanam loolu ñépp a ko soxla azkar nag am na ci kàttan lool mën na ci dara bu baax ci azkar ya yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci njariñal azkar mooy ni day tax borom bi tabaraka wa taala gërëm la yow jaam bi day tax yàlla gërëm la day tax yàlla bëgg la te it loolu ñépp ko soxla mbokk yi te loolu azkar am na ci doole lool mën na ci dara bokk na ci ay njariñam moom azkar day leeral xarkanamu doomu aadama ji di leeral xolam te xam ngeen ne xol bu rafet bu leer loolu la yàlla gën a bëgg ndax yowmal qiyaam xol bu laab sell am na ca solo lool te it day leeral xar kanam bokk na ci njariñal azkar mooy day yokk sa wërsëg yow jaam bi day yokk sa wërsëg bokk na ci njariñal azkar yi borom bi tabaraka wa taala dalay tuddal boppam di la fàttaliku di la tagg ca kaw asamaan bu doon loolu dong sax mooy njariñal azkar kon doyoon na sëkk yàlla wax na ci alquran ni fadkuruni adkurukum nee na ngeen may tudd ndax man ma di leen tudd maanaam tudduk yàlla gi nag mooy fa mu nekk ca kaw la nekk di la tudd ak di la fa tagg te loolu ñépp a ko soxla bokk na ci njariñal azkar loolu noonu ma tudd sànk gis nga borom bi tabaraka wa taala ba mu xamalee jullit ñi ni leen sàngara ak carte ak yu ne mel lépp liggéeyub seytaane la na ngeen ko wattandiku ndax ngeen texe ba ko yàlla waxee daf ni leen ni seytaane day daa bëgg rekk fexe ba ngeen di naan sàngara di jëfandikoo carte ak yu mel noonu ba du ngeen mën a tudd yàlla kon li lay teree tudd yàlla borom bi wax na la ko te xamal na la ki la koy teree def ngir ngeen wattandiku ko lu tax yàlla wattandiku leew leen ko nee na la'allakum tuflixuun ndax ngeen mën a texe kon danga ci déggee ni yow mi tudd borom bi tabaraka wa taala di tudd yàlla foo toll loolu sag texe mi ngi ci àdduna ak alaaxira yàlla nga ko wax ci suratu maida innama yuridu sheytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alxamri walmaysir wa yasuddakum an dikrillah wa an alsalaati fa hal antum muntahuun noonu la ko borom bi tabaraka wa taala waxee waxaat na it moom yàlla ci azkar nee na innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imaanan wa ala rabbihim yatawakkaluun
alladina yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul muminuuna xaqa. yàlla wax na ci alquran ni jullit ñu gëm yàlla ya nga xam ni suñu tuddee yàlla seen xol tiit dem ci borom bi tabaraka wa taala, seen xol dellu ci yàlla. te jullit ñooñu suñu jàngee alquran loola yokku leen ak gëm yàlla, yokku leen ragal yàlla, delloo leen ci seen borom tabaraka wa taala. nee na mooy ña nga xam ne dañuy taxawal julli ca nam waree, te li leen yàlla wërsëgalit danañ ca joxe, danañ ca dimbalee. yàlla ne nag nee na ñooñu day ulaika humul muminuuna xaqa. nee na ñooñu ñooy jullit ya gëm yàlla dëgg. kon jullit ñi nga xam ne bu ñu tuddee yàlla seen xol dellu ci yàlla, nee na mooy ñi nga xam ne ñooy ña gëm yàlla dëgg. loolu doy na sëkk, loolu doy na tagg mbokki jullit yi. yow miy def azkar loolu doy na tagg. waaye nag borom bi teg ca ni lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. nee na am nañu ay daraja yu kawe lool fa seen borom tabaraka wa taala. am nañu it njëggaluk yàlla, te it danañu am wërsëg wu yaatu lool te tedd lool. loolu ku koy am mooy ña nga xam ne suñu tudde yàlla delluwaat ci yàlla, seen xol dellu ci borom bi tabaraka wa taala. kon lu lay mën a may ak sa xol dellu ci yàlla mooy zikrullah, di tudd yàlla. kon azkar am na njariñ mbokkum jullit. yàlla waxaat na ci alquran ci beneen laaya ni qul inna allaha yudillu man yashaau wa yahdi ilayhi man anaab alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dikrillah ala bi dikrillahi tatma'innu alqulub alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusna maab. yàlla dafa wax ni waxal ni yàlla mooy sànk ku ko neex, yàlla mooy sànk ku ko neex, waaye it mooy jubal ña nangoo topp yàlla, nangoo dellu ci yàlla. ñooñu ñooy ñan? nee na alladina amanu mooy ña nga xam ne gëm nañu yàlla, wa tatma'innu qulubuhum bi dikrillah. seen xol dal ci tudd yàlla, maanaam ci tawxiid. seen xol dal na ci tudd yàlla, ni ngi tudd yàlla ànd ci ak tawxiid ba seen xol dal. nee na mooy ña nangoo topp yàlla, ña nangoo dellu ca yàlla. moo tax yàlla mu ni ala bi dikrillahi tatma'innu alqulub. te na ngeen xam ne tudd yàlla gu ànd ak tawxiid mooy tax jaam bi xolam dal, mooy tax jaam bi xolam féex, mooy tax jaam bi xolam bëgg yàlla. yàlla nag bu doon lool foofu rekk la yam, kon doyoon na sëkk ñu di sax ci tudd yàlla fu ñu toll. waaye nag yàlla tegaat ca beneen bonus mu ni alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusna maab. nee na ñooñu mooy ña nga xam ne gëm nañu yàlla di jëf-jëf ju baax. ñooñu day xéewal yiw ajjana ñeel na leen, ajjana ñeel na leen, te mooy seen dëkkuwaay bu ëllëgee yowmal qiyaama. allahu akbar. kon mbokk yi azkar am na njariñ, am na solo lool, te ñu baree ci ñun dañuy soofantal azkar di ko wayefal, te wayeful nag ak am solo ci jullit bi mbokk mi. danaa la ci jox sax ab nettali bala maa noppi ci waxtaan wi insha allah. yàlla bi mu tagg saxaabay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf ne leen woon rijaalun laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an dikrillah wa iqaami salaati wa itaa zaka yaxaafuuna yowman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar liyajziyahum allahu axsana ma amilu wa yazidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. yàlla nee na saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ay góor lañ woon, ay jàmbaar lañ woon yoo xam ne jënd ak jaay du dox seen digganteeg tudd yàlla mukk. nee na tudd yàlla jënd ak jaay mënu leen ko teree def, te it jënd ak jaay du dox seen digganteeg taxawal julli ca nam waree, te it jënd ak jaay du dox seen digganteeg joxe azaka ca nam waree. kon lu yàlla jiital mooy tudd yàlla. nee na góor lañu woon yu jàmbaare yu baax, jënd ak jaay mun leen a teree tudd yàlla mukk.
lu ñu jënd ak jaay lu alal ji bari bari lu dang-dang gi bari bari du leen tere tudd yàlla du leen tere def azkar. yàlla mu ni nag ñooñu day mooy ña nga xam ne ragal nañu ëllëg yowmal qiyaam muy bés ba nga xam ne xol yi dañuy tiit bët yi di tiit muy yowmal qiyaam dañuy ragal yàlla ngir loolu. bu yemoon foofu sax day daal di am solo lool ndax tagg la gu rëy ca ñuy tudd yàlla waaye nag yàlla tegaat ca bonus mu ni li yajziyahum allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli. nee na yàlla day dana leen fay lu gën a rafet lañ daan jëf fii ci àdduna. kon yow miy def azkar loo mën a tudd yàlla dana la ko fay lu ko gën a rafet ba noppi dana la dolli ci xéewalam moom borom bi tabaraka wa taala defal la ko muy sa xéewal yow àdduna ak àllaaxira. moo tax yàlla mu ni wallahu yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. yàlla mooy wërsëgal ku ko neex te du la ci laaj benn ak pay. kon azkar noonu la mel mbokki jullit yi. nettali bii ma lay jox nag sama benn mbokkum jullit bu ma xamanteel di jokkook moom saa yu nekk moo ma ko nettali. ma gis ni xëy na bu ma ko nettali waatee nit mën na koo dégg sax jariñu ci loolu tax ma di ko nettali waat. mbokk mi ma ko nettali mi ngi dëkk bu ñuy wax béer foog naa ñu bari xam nañ ko. mbokk mi mbir mi dal mi ngi dëkk béer moomet walla réem la. nee na mbokk moomu dafa tàmm ci lamiñam di wax bismillah tawakkaltu ala allah. nee na mbokk mi loolu la tàmm wax lu wér a wér la. mbokk mi ma ko wax mi ngi dëkk béer. nee na mbokk mi maçon la da doon yéeg di am lu muy def ci kaw mi ngi yore benn barre de fer xam naa bu gudd la nag. bi muy yéeg mu ni bismillah tawakkaltu ala allah mu tee barre de fer bi yéeg ba ca kaw. nekkate barre de fer bi ca kaw la ko tiim mi ngi am fiilu haute tension yi ci ñu ko xamul mooy ñi nekkee ci côté àll bi danañ gis ay poto lampe yoo xam ni poto lampe tabax la tam am lu mel nekk escalier tey am ñetti fiil. loolu mooy haute tension courant bu am doole la lool ci ña ko xam. nee na bi mu yéegee ba ca kaw weñ bi mu laal am na lu mu def rek ba weñ bi laal fiilu haute tension bi. ci ña xam fiilu haute tension xam ngeen ni ki tee barre de fer bi laal fiilu haute tension bi ci ña ko xam ngeen ne waa ji dafa war a faatu. nee na fiil bi mi ngi maas weñ bi ba weñ bi di lakk ci suuf fi mu laal maanaam weñ bi fi mu laal ci suuf mi ngi lakk li wër foofu. ba ñu nekkoon ci suuf ñoo ne ko mbokk mi yow fiil weñ baa ngi tàkk. nee na moom mi ngi téye ci weñ bi waaye yëgul ni mi ngi tàkk dara maasut ko. nee na biñ ko waxee loolu mu bàyyi weñ bi ci la weñ bi xëm ba daggatoo. mbokk mi ma ko nettalil sama wóllëre la sama xarit la dañuy déggante bés bu jot mi ngi dëkk béer xanaa dama bañ a tudd tur wi rek. bi ma ko nettalee ma ne ko lii nga ma wax danaa ko fexe ba siiwal ko ci WhatsApp bi. ngir lan nit mën na koo dégg sax awee fa ba faw lépp lu muy def mu de ca wax bismillah. te mbokk mi loola la mu waxoon ba mu yéeg mooy bismillahi tawakkaltu ala allah. loolu ci xeetu askar yi la bokk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësta def dara te waxut bismillah. kon léegoo-léeg nga dégg baat bu woyof yow nga nurale ko lu woyof fekk lu diis la ci yàlla lu rëy la ci borom bi tabaraka wa taala. xoolal ngay tàmbali am mbir nga bàyyi fi lépp ak ñépp nga ne ko yàlla ci sa tur wi ci lay tàmbalee lii ma bëgg a def. loolu mbokk mi borom bi dalay dimbali dalay suturaal dalay jàppale. même mbir ma bu jafe woon sax borom bi dana la ko yombalal yow. danga fee bàyyi lépp ak ñépp ne ko yàlla ci sa tur wu màgg wi ci sa tur wu barke wi ci sa tur wu tedd wi ci lay tàmbalee sama jëf ji ak sama wax ji. kooku borom bi du la toroxal mukk mbokk bi du la gàcceel mukk. kon azkar njariñam a ngoog njariñam bari na lool waaye ñu jël ci lool rek muy ak pa fàttali bala ñuy tàmbali bindu xadiis yi insha allahu taala.
di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh